Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bokki hadis fukkeel ak juróom. Han Abi Dhar Jundub ibn Junada wa Abi Abdurrahman Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhuma. Han Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ittaqi ragalal Allah yàlla haysuma kunta foo man di nekk. wa at bi te nga tofal as-sayyi'ata yiw ñaawteef wa alxasanata yiw wa tamhuha dana ko far wa xaaliq te nga àndanteeg te nga jikkoonteeg annaasa nit ña bi xuluqin ci jikko xasanin ju rafet rawahu tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan wa fi baadi nusax xasanun saxiix. xadis bii nettali bi dañ cey tudd ñaar ñoo xam ne ñoo ko jële ci yonente bi, kenn ka di Abu Dhar nag noonu day dàkkante la waaye mi ngi tuddoon Jundub ibnu Junada. moom saxaaba bu siiw la boo xam ne nee nañ sax teel naa jébbalu lool moo njëkk nuyoo yonante bi nuyoo lislaam bii di asalaamaaleykum. ak Mu'adh ibnu Jabal moom moo gën a siiw, moom ngeen gën a xam, dañ ko daa dàkkante la nag Abu Abdurrahman. bu dee Abu Dhar moom aw dàkkante lam la gën a siiwee, bu dee Mu'adh turam dëgg-dëgg la gën a siiwee. ñoom ñaar ñoo nettali xadis bii, xañ na yonent bi da koo dénk kenn ka fa des teewoon fa ñu bokk ko nettaliwaat. waaye daal nee nañu yonent bi daa waxoon ne na nga ragal yàlla foo mën a nekk, moo xam dangaa wét moo xam dangaa wéttaliku, foo mën a nekk daal na nga teewlu yàlla, ragal ko. ragal yàlla nag mooy nga wut ab baaraas boo xam ne mooy dox sa digganteeg merum yàlla ak mbugalum yàlla, moo la koy fegal. baaraas ba nag mooy bàyyi li la yàlla tere di def la mu lay digal, loolu mooy baaraas ba. ragal yàlla moom la yàlla dénkoon ñu njëkk ña ak ñu mujj ña, nee na wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. boobu mooy dénkaan bu njëkk bi. ba ci topp mooy wa atbihi sayyi'atal xasana tamhuha. saa yoo defee aw ñaawteef, ginnaaw doomu aadama faaw muy jàdd léeg-léeg, noonu la ko yàlla bindee. saa yoo defee aw ñaawteef na nga gaaw tofal ci aw yiw lu baax, yiw woowee dana far ñaawteef ya, dana far ñaawteef wa. maanaam boo defee aw ñaawteef rek na nga gaaw teg ci lu baax, aw yiw mu far ko. ba ci topp mooy nit ñi na ngay ànd ak ñoom di jaxasoo mooy ñoom ci jikko ju rafet. fekk jikko ju rafet moom yonent bi yàgg na koo dénkaane lool, yàgg wax ngëneelam ak màggaayam. nee na ñi gëm yàlla, ñi seen jikko rafet ñoo gën a matale ak ngëm yàlla. maanaam ñi nga xam ne gëm nañ waaye dañ caa boole jikko ju rafet, ñoom ñoo gën a matale ak ngëm. nee na waat bu ëllëgee yamal xiyaam ñi nga xam ne ñoom laay gën a bëgg ñu gën maa jege mooy ñi gënoon a rafet jikko. nee woon na it jikko ju rafet day bu ëllëgee buñ ko peesee ca balaas ya, bu ñuy peesee jëfi jaam yi dana bokk ci ñi gën a diis ca balaas ya. nee na woon jullit ki gëm yàlla jikkoom ju rafet rek dana ci jote darajay ki nga xam ne day woor ak naafile, dana ci jote darajaam. kon xadis bi ñetti ndénkaan yu am solo la yoo xam ne jullit bi bu ko toppee di ko jëfe rek dana ci amee yiwu àdduna ak àllaaxira. ba njëkk mooy ragal yàlla foo mënti nekk rek, moo xam dangaa wét moo xam dangaa wéttaliku, nga ragal ko. bokk na ci liy dimbali jaam bi ci ragal yàlla mooy fu mu toll muy def ci xelam ne yàlla nga koy gis, di ko bàyyi xel. ndax maa yakunu min najwa min salaasa illa huwa rabi'uhum wala xamsa illa huwa saadisuhum wala adna min zalika wala aksar illa huwa maahum. suñu borom moom jaam bi fu mu toll rek ñu ngi koy gis, di ko bàyyi xel. loolu nag bu ko nit ki, bu ko jaam bi def ci xelam, dana tax mu weg yàlla ba du def lu yàlla araamal, te it dana def la ko yàlla digal. maanaam daal dana ko ragal ci biir ak ci biti, buy dëkkal loola ci am xelam. ba topp ci dénkaan bi mooy saa yu defee aw ñaawteef jàdd, mu gaaw a def aw yiw ngir yiw wa far ñaawteef wa. ba ca topp nag mooy jikko ji rafet, moom lañ mujjoon a wax léegi.